xam ngeen ne président bu yàggul def na maanaam réunion bu mag a mag a mag ca Ndakaaru pour seet nu ñuy liggéeyee ba suñu koom-koom yëkkatikuwaat. Kon événement bu mel nii aussi xëy na da ciy bokk ndax secteur informel boo koy seet ci Sénégal wala fii ci Touba am na fi solo lool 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 lool. Kon nag am na solo aussi ñu fàttaliku ne président am na nu mu bëgg a jàppale secteur informel bi wax na ko ci 30 milliards bi yoo xam ne bëgg na leen ko jagleel ci commencement yemut foofu rek. Kon loolu it aussi am na importance ndax Sénégal booy seet li ëpp ci suñu compatriotes yi mbay la ñuy dundee. Kon dañ ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. Am nañu yaakaar ne li nga xam ne dana génn ci gerte gi dana gën a yëkkati koom-koom bi ba nga xam ne wii xëy na dinañ ci gis ngëneel pour économie bi.